Africa. Moi le new bug, yok jobi sigi gokbi moi le new bug. Moi le new bug, yok jobi sigi gokbi moi le new bug. Moi le new bug, yok jobi sigi gokbi moi le new bug. Moi le new bug, yok jobi sigi gokbi moi le new bug. Nek ghetto boy du matera nek noble, damay participer ci development. Gina ray bu dembu, wute nak bu tay bi. Bo bëgg gis ku baax ñëwal jéggi raay bi bul am lo ci tit fi jamm mo fi am am nañ police bu bess tam bëdd yaangi leer joyetuñu etit joyetuñu santé doxatuñu bayti li mer lañ koy santé ku def lu baax ñu wax ko ku def lu bon ñu tek ko lum ñu defa sedd xol li mo tax ñu wéko ko sedd leen man ma woyé mera baax ma du tay man ma roy luma ci gopé damay gar ya ma doy ya ñu may luñu sigé ginaaw raay ta bax na fi poste santé bax na fi lycée soxla gox bi musul taxaw mu koy minimiser encadre jeunesse bi wutel formation soxla nañ jappalé am nañ vision ñun batu bandi lañu yag xolé tay mako dindi ci xam xam ak dolé ñun batu bandi lañu yag xolé tay mako dindi ci xam xam ak dolé développement moy luñu bëgg développement ñu dé moy luñu bëgg ginaaw ra ci xolu capital sénégal yok jobi sigir gox bé moy luñu bëgg développement fokk mu am dama ni fi ñoko mom yok jobi sigir gox bi moy luñu ginaaw ra ci digu xolu capital sénégal yok jobi sigir gox bi moy luñu bëgg développement fokk mu am dama ni fi ñoko mom yok jobi sigir gox bé luñu bëgg wala modi diouf moy luñu bëgg yok jobi sigir gox bi moy luñu bëgg wala lamp fal moy luñu bëgg yok jobi sigir gox bi moy luñu bëgg développement mu ta am sans politique li du rob sa mo mbayan du fi polémique avec muy no pa ñambe ngi jox ngi ginaaw ray no ginaaw ray no ya ñi gessal ka no ngi takale ñu bënd ñambe baxna den bi yanal lako jay mu jënd dañu bëgg ginaaw ray bi melni plateau bo ne mënul nekk dafa melni xalaato gamuñu violence gamuñu racisme ay boy yu ndaw yi sel xel da passé banditis ay boy yu ndaw yi gëm jang am maîtrise ay boy yu ndaw yi gëm sen bop am discipline muy febar muy wër di dundu di dé muy am muy ñak ñu ci wali njay mo ngi am defal gox bi xex ci gil gox bi bu ko nekkoo mu dox dox bi ne ma wali njay fi la samp cœur fi la dëkk ak njabootam bu ñëpp ca bon def ni moom ginaaw ray ca kanam xubul watari min ak iman bëgg sama réew jamu yàlla simon ginaaw ray ci xolu capitalu sénégal yokk jop bi si gil gox bey mooy lu ñu bëgg développement fokk mu am dama ni fii ñoo ko moom yokk jop bi si gil gox bi mooy lu ñu bëgg ginaaw ray ci diggu xolu capitalu sénégal yokk jop bi si gil gox bi mooy lu ñu bëgg développement fokk mu am dama ni fii ñoo ko moom yokk jop bi si gil gox bey lu ñu bëgg wala Ousmane Sarr bagal suma waay mooy lu ñu bëgg yokk jop bi si gil gox bi mooy lu ñu bëgg monsieur maire lay jog suñu rooy lu ñu bëgg yokk jop bi si gil gox bi mooy lu ñu bëgg honorable ibu poy wal ma ibe jaay yokk jop bi si gil gox bi mooy lu ñu bëgg ne ñay tayson madame le mec fay jaay yokk jop bi si gil gox bi mooy lu ñu bëgg oh camarade mo nday yu bac ci ras yokk jop bi si gil gox bi mooy lu ñu bëgg Pap Diouf, Diouf a ñoko bay, sa bay ja Cheikh Diouf la ñuy jo. Rest in peace. Vraiment, on est très content. Vraiment, lui, il y a une police. Lui, nous, le petit de qui dit, moi, il y a un solo. Moi, il développement au nak yag na fi luma fi mo mosso mobiliser ci affaire lu jëm ci développement mom moy taxaw sama kanam musique bok na ci développement té limi wax ni bok na ci li tax ba xalé yi nga xamanteni ci dëkk bi gëna fonk seen bop gëm seen bop ndax nit ki lo am rek dang ko wara ñak dañu sétto vraiment de réussir dans pour cette nouvelle année 2018 mais le meilleur amin ya rabbi amin ya rabbi